Moussa daldi ne wat naa ni bi yoon moom jeex na tàkk juróomi soxna Ousmane juróomi diggante yoo xam ne heure su ma si amee yaakaar lépp sey ni doom te saa su ne benn nakar bi lañ may bàyyi ak wéetaay bi te loolu mënatuma ko muñ. Ousmane ni ko fi ngay xool moo baaxul sama xarit moo tax li nga dund rek ngay dund saa su ne dangay xool ñi nga xam ne yow ñoo nekk di tàkk ci suufu leeraay yi ñi nga xam ne dañoo bëri coow boole nag ngay teg say gët ci ñi nga xam ne ñoo ëpp solo. Moussa ni ko lépp solo mooy lan wax ma ko ndax man mënatuma lii mënatuma dëkk ci yaakaar gu tas yor naa alal yor naa kër gu mag waaye yor naa it li nga xam ne ku nekk bëgg nga koo am wante saa su ma ñibbee ngoon sama kër daanaka kenn duma xaar ñoom ñëpp nag li ñu bëgg mooy sama tolluwaay sama compte bancaire oto bi may dawal waaye amul kenn ci ñoom koo xamante ne nii bëgg nga Moussa sama jëmm man. Ousmane daal di ne ko ubbi say gët nga xool Moussa mbëggeel gi wóor bariwul coow te nag nekkul mbëggeel boobu mooy takk ay takkaay yu cher déedéet mbëggeel boobu soxlawul sax di teg lenn ak di géebaani ngir ñu bàyyi ko xel mbëggeel googu soxlawul yow sa alal ak li nga denc ci sa pochette déedéet léeg-léeg nit ki la xam dëgg mooy ki nga xam ne moo la bëgg te nag ndeysaan nit ñooñu mooy ñi nga xam ne daanaka kenn du leen bàyyi xel. Moussa ni ko kan nga bëgg a wax noonu te nga bàyyi di wax di may cax lépp solo mooy lan wax ma ko ndax man mënatuma lii mënatuma dëkk ci yaakaar gu tas yor naa alal yor naa kër gu mag waaye yor naa it li nga xam ne ku nekk bëgg nga koo am wante saa su ma ñibbee ngoon sama kër daanaka kenn duma xaar ñoom ñëpp nag li ñu bëgg mooy sama tolluwaay sama compte bancaire oto bi may dawal waaye amul kenn ci ñoom koo xamante ne nii bëgg nga Moussa sama jëmm man. Ousmane daal di ne ko ubbi say gët nga xool Moussa mbëggeel gi wóor bariwul coow te nag nekkul mbëggeel boobu mooy takk ay takkaay yu cher déedéet sa yi xamuma ko. Ousmane ni ko ki ma lay wax de mooy ki nga xam ne heure boo amee lu la naqari ci sa biir xol mooy sukk ci sa wet fas yéene laa defal ba nga dellu si waat mooy ki nga xam ne moo xam sa tekkaaral lan lay tekki ki nga xam ne moo xam say gaañu-gaañu xalaatal bu baax xarit kan moo nekk ci sa wet kan mooy ki fidèle ci yow kan mooy ki nga xam ne dafa noppi ki nga xamante ne nii sa kër gu rëy googu saa su la ñëpp wanee ginnaaw moom képp mooy toog di la taxaw. dal leen ak jàmm ci lii bon histoire tay bi ñoo ngi koy may Moussa Ba ak Ndeye Marème Thioye jant bi di wàcc ndànk-ndànk ca ville ba di bàyyi takkandeeru nit yi ñuy tàllalu ci immeuble yi vitrine yi taaru lool te yanj ca mbedd ma nag lépp nga jax jaaykat yi wër ñi ngay lal la nga xam ne mooy seen njaayum fruit xale yi di daw ak a dàqante ci diggante oto yi artisan yi teg seeni bunt atelier coowal marto yi jël li nga xam ni mooy place waxtaan yi nga xam da doon jax ci bëccëg ba loolu nag mooy li nga xam ne mooy gu gébbas yi fay am yépp jax lool te dëggu loolu nag daal di jaxasoog li nga xam ne mooy tekk ga nga xam ne ma nga am ca biir restaurant ba. Moussa di xoolaat jëmmam ci veeru ndox ba tege ci kanamam mi ngi xool jëmmam ju sonn lool ndax nax yi koy nax ak di ko diglu amul leena daal defaraat li nga xam ne moo di saagam mel ni ko xaw a jaxasoo ngelaw la nekk seen diggante dis lool ndax kenn waxul jox sa moroom seen tekkaaral googu mel ni ku ne daa am looy giñ sa moroom ci li leen wër ñaari serveur yi ngi taxaw bàyyiwuñ xel sax li xew ci digganteeg ñaar ñooñu. Moussa daal di ne ko leena bi fi toogee ba léegi bii mooy ñeenti yoon ngay xool sa montre fukki simili bu jot téléphone sànq bi ñu jógee ci kër gi yaa ngi waxaat sa mag bi ngay préparer vacances yi nga xam ne moom lañ war a amal ak alal ji ma la ci war a jox ngir nga faj li nga xam ne mooy say soxla. leena ni ko léegi nag du yor nga ko léegi yow kañ la waxu xaalis nekk ay jafe-jafe ci suñu diggante du yow xam nga bu baax ki ma doon ak dund bi may dund mosuma la fen nag ci li ma bëgg. Moussa ni ko nekkul ni xaalis bi mooy sama jafe-jafe leena waaye place bi nga xam ne xaalis boobu am na ko sama diggante ak yow kañ nga ma gëj a laaj naka la samay bés demee ñàkk naa fi contrat bu mag a mag ma toog fi lu tolloog juróomi waxtu di jéem a xool nu ma koy walloo ngir mën a walluwaale lu tolloo fukki ci ay nit yu may liggéeyal ci sama biir entreprise ma sonn loolu sonn ñibbisi yaakaar ni sax suma accès dinaa dégg ci yow benn baat bu may defal waaye li ma njëkk a wax xam nga lan la danga ma ni oto bu mujj bi ma la jëndal couleur bi neexu la leena daal di ne ko tàmbaleeti nga nag di yërëmtalu dimbale ma rek ngir yàlla yow yaa gën a xam ni góor nga boo xamante ne nii dangay def jokkalante kon nag yoon la ngay ànd ak njàqare léeg-léeg nekkuma fi nag di def mel ni sa psychologue man ku lay gunge képp laa dama fi nekk ngir andi la lu oyof ci sa àddina ak taaral sa dund danga jàpp ne loolu noonu dafa yomb ma di muñ saa su ne boo wàccee ak jikko bu bees bu may andi. Moussa daal di ne ko dugg oyof kon yow sama dund gii dund gu oyof la alal ji ma lay jox danga koo jàppee lu oyof kon bii mooy juróomi yoon leena yaay juróomeelu soxna bi nga xam ne saa su ma jàppee ni maa ngi tabax lu dëgër ak moom rek am lu ma si nakari te saa su ne nag damay dem ba sës nag ci miir bi yéen ñëpp yéen a yem li ma yor rek ngeen bëgg waaye bëggoo leen nit ki ma doon man ki nga xam ne mooy jóg fajar di jóg ak ay njàqareem déedéet kooku lijjantiwoo leen ko te yaakaar naa ni kenn lijjantiwu ko leena ni ko bu fekkente ni nii dangay wër ku sell foo xam ne fa ngay jooyee di ko nettali nag say
jafe-jafe ak say njàqare xam nga lu ma lay yëgal dama bëgg nag nga dem nag ca sœur ya ca couvent ba Moussa gis nga man dama soxla góor goo xam ne dafay wóolu boppam di assumer li mu doon bu fekkente ni nii nag mënatoo te mënalatoo ma wax ma ko léegi ñu yamale ko fi léegi nii Moussa daal di ne ko tey laay door a dégg nag nga wax nag lu am bopp bañ toogeeg léegi dëgg la nag kon nañ ko fi yamale leena oto bi nag mën nga koo jël jàppee ko ni cadeau la rek bu ma la may leena daal di ne bëreet bàyyi xeetu parfum bu cher ba ci ginnaawam ci jamono bi mu ne mes ci biti Moussa ma nga toog moom képp lu tolloog waxtu wu yàgg di xool guddi gi di wàcc ci dëkk bi lamp yi tàkk benn par benn di leeral yoon bi nga xam ne jaaykat yi ak liggéeykat yi sonn yi moom lañu àbb fas yéene ñibbi si seeni kër seen kër yooyu nga xam ne fees na dell ak bànneex bi mu jëlaat ci otoom ba téye volant ci biir otoom Moussa daal di yëg benn wéetaay bu dis lool ci jëmmam mu daal di aw ci mbedd yi nga xam ne dafa xumb lool ba mu yàgg mu aw ci mbedd yi nga xam ne dafa tekkaara bari lool kaaraange mu daal di agsi ci li nga xam ne moo di buntu këram leeraay gi daal di ko ni tàyyi kër ga nag ma nga taaru lool te yangi architecture ba nag taaru lool macha allah sedd lool sax waaye bi mu ubbee buntu bi xetu ceeb bu neex sax moo ko daal di gàttandu ca saal ba mu daal di gis benn lampe buy tàkk Ndeye Mariam ma nga toog ca wet ga di lem ay dara yi ñuy sàngoo ca wetu canapé ba ma nga dal lool lépp nag mu koy def ci ak tey Moussa ku si ne ko kon yaa ngi fi ba waxtu bii man jàppoon naa ni sax yow ñibbi nga sa kër wax naa la ba tàyyi del teel a ñibbi ndax koñ bi soo teelul génn doo am lu la yóbbu ndax dafay guddi Ndeye Mariam ne ko dama doon waaj a dem waaye damaa gis ne asamaan si neexul ma bëggoon a xaar nag tuuti ba tëjaale fenêtre yi ci kaw ngir bañ ndox mi dugg ba di tooyalaale tapis bi bàyyil naa la tamit benn plate bu def lekk bu tàng jër mu ci waañ bi su fekkente ne ni fa nga jógee reeroo fa bu baax mën nga ko reeree Moussa daal di ne ko jërëjëf waaye man ndax yifuma man jàpp naa ni sax amatuma benn appétit ndaxte li may dund jamono ji Ndeye Mariam ne ko coono de day tax nit du xiif waaye tamit estomac soo ko bàyyee noonu sam xel du mës a dallu danga war a jéem nga xool ba xam naan tuuti ataaya loolu xam naa ni dina la dimbali nga fàtte bés bu métti bi nga xam ne dund nga ko Moussa daal di ne ko kon yow seetlu nga ni sama bés tey dafa métti moo ne maa ngi door a jéggi buntu kër gi di Ndeye Mariam daal di ne ko nekkul ne buntu bi mooy tax ñuy bàyyi xel ki nekk ak ki nekkul waaye façon bi nga xam te ni moom la nit ki di jéggi ci buntu këram ak ni muy doxee ba di wàcc ay mbaggam yi diis doy na képp ñu xam ne kii nekk na wala nekkul ba pare kër gi boo nekkul sax daf koy yëg ndaxte léppay soppeeku xaaral ma dem defaral la ataaya su ma paree daal di door a ñibbi Moussa daal di ne ko lan moo tax ngay def lii yëpp yow Ndeye Mariam mënoon ngaa rek liggéey say waxtu yi nga xam ne moom la ñu sekk jël sa xaalis daal di fàtte wala sax bañ a bàyyi xel li nga xam ne moom ay neex wala li di mën a xari ñu ci bëri nag su doon ñoom la noonu la ñuy def duñ ma sax lijjanti Ndeye Mariam daal di ne ko gis nga kër nekkul ne rek ay mool yuñ teg yu bëri yu ñuy defar ak raxas la déedéet waaye bërëb la boo xam ne ay doomu aadama ñoo fiy dund léeg-léeg mu dal leen ñu jooy léeg-léeg mu dal leen ñu nelaw léeg-léeg tamit mu dal leen ñu daal di yaakaar bu mii de danga maa toppatoo mosoo maa wan benn yoon lu muy suufeel te tamit mosoo maa xeeb kon nag yoon la man tamit ma di la bàyyi xel ataay gi léegi mu pare fileeg juróomi simili rek ma daal la koy xelli Ndeye Mariam daal di génn ndànk utali waañ ba ay tànkam deful benn coow ndax ndànk lay dox Moussa daal di toog mel ni kuñ ba wax ci canapé bi ndaxte kàddu yi nga xam ne Ndeye Mariam yëkkati na ko oyof gi mu oyof ak simple gi mu simple dugg ko lool ndaxte yooyu kàddu amul lenn luñ doon ci calculer wala tamit kenn forcé ko ci lenn mel ni ku koy forcé ay mbir déedéet xanaa rek Ndeye Mariam da koo tàllal loxo wan ko yëg goo xam ne yëg gu pur la yëg goo xam ne àndul ak lenn ni bëgg-bëgg ci noonu mu daal di bàyyi boppam mu sànne ko ci ginnaaw daal di gëmm ay bëtam ngir nooyiwaat jàmm jooju nga xam ne mu ngi nekk di ko gane si ca fa mu toog ay simili ci kanam mu xaw a jaaxle ci tekkaaral gi nga xam ne moom lay dégg te waañ ba mu daal di ne bëreet fas yéene faa demal boppam foofu nag wet lool ataay gi di saxaar ci benn plate ci wetam ñu teg fa benn palaatu reer boo xam ne togg nañ ko ba mu baax defal ko ba mu baax waaye nag am na leneen lu nekk foofu loo xam ne tax na Moussa nooy yem daal di tak nekkul demum Ndeye Mariam gi nga xam ne bàyyiwu ko xel déedéet waaye benn carnet bu ndaw la benn carnet boo xam ne dafa mel ni lu xotteeku sax daal di waddee ci taabu bi mu ko jegesee Moussa daal di wàccee ay gëtam daal di xàmmee li nga xam ne moo di xar kanamam Ndeye Mariam dessiné kanamu ki nga xam ne moo di Moussa ci kaye boobu dessiné ko nag ba mu mel ni moom bàyyiwu ci benn détail
njàqare gi nga xam ne Moussa moom la nekkee sax feeñ na ci dessin boobu. xoolu njàqare bi nga xamante ne ni moom rek mooy ki ko mës a xam ci boppam te jàppoon ni nëbb na ko ñëpp. loolu sax Ndeye Marème dessiné waale na ko. waaye li ci gën a yéemeeti di tax Moussa gën a bàyyi xel loolu mooy la nga xam ne moom la ñu bind ca kaw dessin boobu mu di ne Aïbou xamoon ni soxlawul sax di joxe lépp wala di joxe dara ngir ñu bëgg ko. ay su xamoon loolu ci waxtu boobu tembe tëj biñ tëj buntu bi riir mi diis lool ànd ak tekkaaral ga ca wàññ ba. Ndeye Marème moo doon door a dem ci guddi gi waaye fàtte na fa ab secret loo xam ne lu sori la lool ci moom mu fàtte ko ci kaw taabul patron woon. suba si daal di jóg dëkk ba commencé leer ndànk-ndànk ca mbedd yi soriwul yi daanaka ñëpp yeewu nañ. jaaykat yi xëcc seeni buntu atelier riir ma daal di jóg jaxasoog sabu ginaar yi nga xam ne ñooy yeewu ca njël ak wooteeg jaaykatu mburu yu njëkk yi ay takkandeer yi sonn waaye yu ànd ak dignité di dox topp yoon yu pënd ya ngir utali ji seeni chantier ak seeni marché. waaye ba tey ci biir kër gu yanjut Moussa googu lépp ni tekk ndaxte guddi gi yépp gëmul bët nelawul. dafa toog fa nga xam ni fa la toogoon ca canapé ba ca salon ba yore li nga xam ni mooy carnet bu sonn ba ci ay loxoom. mu fanaanee xoole ay waxtu di xool li nga xam moo di nataalam googu ni dessiné ca carnet ba mu jaxasoo lool te li ko jaxase du lenn lu dut xootaayu bàyyi xel liñ ko bàyyi xel. waaye bi caabi bi tourné waat mu xam kii ñëw. Moussa daal dina yàcc jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Ndeye Marème may dugg si. moom nag bu daan ñëw da daan yoon waaye bi la yoon daa mel ni ku yàkkamti daa teg saagam daa di xaw a xool suuf bi sànni bëtam ndànk ci meuble yi ak tapis bi daa di sëgg. Moussa ni ko agsi nga yow tey tel ngaa ñëw de jant bi jógagul bu baax sax. Ndeye Marème daal di ne ko dëgg la kay monsieur xanaa rek man damaa teel a yeewu tey daal di jël oto bi njëkk a dem mooy kaar bu njëkk bi te tamit yoon bi xatul damaa bëggoon a ñëw door sama liggéey defar li may defar bala ma laa déranger. Moussa daal di ne ko mosoo maa déranger Ndeye Marème waaye yow daa mel ni dangaa jaaxle lan ngay wër dafa am loo réeral bi nga dugg see ba léegi dangaa mel ni ku jaxasoo say caabi daa réer. Ndeye Marème ne ko déedéet du dara li ma réer la de amul solo xanaa benn carnet la rek bu ndaw objet boo xam ne amul sax valeur dama ko daan yore rek su ma daan liggéey def ko ci sama poche tablier bi xam naa xëy na démb bi may lem sangukaay yi wala bi may defar ataaya bi ci laa ko waddal waaye amul benn problème nekkul dara lu garaaw. Moussa daal di ne ko bu fekkente ne nii lu ñàkk solo la kon lan moo tax say loxo di lox jamono ji ngay wax ak man ni lan moo tax tamit nga teel a ñëw ak njàqare gi may gis ci sa xar kanam. Ndeye Marème daal di ne ko dama bëggul di bàyyi samay mbir ñu taxawaayu ci sa kër gi ndax loolu nekkul respect day mel ni joxuma cër sama bërëbu liggéeyukaay te man sama wareef moom mooy fexe ba kër gi lépp di nekk ci ordre kon man waruma fi jaxase lenn. maa ngi dem defaral la nag kon sa ndékki li maa ngi ñëw. Moussa daal di ne ko bàyyi ndékki li te nga ñëw toog fii dama laa soxla ab simili ngir yàlla maa la ko ñaan. démb dama fanaanee xoole di xalaat ci kàddu yi nga xam ne wax nga ma ko démb nga ni ma ab kër bërëb la boo xam nit yi fa la ñuy dund di fa yeewoo di fa jooy teg ci di fa am yaakaar loolu nga ma wax nag moo tax démb gëmuma bët. Ndeye Marème daal ni ko maa ngi jégalu dama juum ndaxte man demalee liggéeyee rek waruma woon a sax xalaat sax di la wax lii wala di dugg ci sa vie privée wala sax di am lenn loo xam ne mu koy xalaat ci sa jëmm ji maa ngi ñaan nga jéggal ma su fekkente ni sama kàddu yi daf laa métti. Moussa ni ko kàddu yi ma wax méttiw ma waaye dañ maa yee ay at a ngi nii maa ngi dund ay nit wër ma te ñooñu wër ma ñëpp kenn gisuma li ñu gis lenn rek la mooy li nga xam ne moom laa am. soxna yi nga xam ne jot naa jëflante ak ñoom ak ñi nga xam ne samay associé lañ ak yenn sax ci sama ay jege ñaale ñoom ñëpp sama pochette bi rek la ñuy xool waaye kenn xoolut ci samay gët. yow nag yaa ki nga xam ne yaa may baleel fii nga xam ne fi lay jaar di ko taxal waaye habitude yi gën a ñàkk solo ci man yow yaa ko xam te moo ne de yow mii daa mel ni yow rek yaay ki nga xam ne yaa gis dëgg-dëgg góor gi ma doon góor gi nga xam ne moo làqatu ci ginnaaw miir yi ma wër. Ndeye Marème daal di ne ko yow ku baax nga loolu rek laa gis ci yow am nag nekkul ne mooy tax nit bon alal nag nekkul ne mooy tax ñu xam mbaaxu nit waaye da di ne alal jooju mën na tax ñu gën a xam mbaaxu nit wala sax mu yàq mbaaxu nit. yow nag li ma gis ci yow mooy alal jooju daf laa tabaxal kasob wéetaay loolu de laay gis saa sooy ñibbi si ngoon gi wala sax saa soo toogee ci sa taabalu mag bii di lekk waaye nag maa ngi ñaan nga jéggal ma te nga jéggal ma bu baax damaa bëgg a delluwaat dem di fi sama liggéey ca biti nag ca gox ba lépp ngay wéy di jax ba tey machine yi nga xam ne ñooy dagg gazon yi ca jardin ba mel ni lu weccoo ak riiru marché ba benn camion boo xam ne day livré ak taxaw soriwul dara moteur ba nag ma ngay riir muy tan xalaat yi waaye ba tey ci biir salon bu rëy bu yanju boobu tension ba mel na ni luñ mën a ngëpp ci loxo diis lool. Ndeye Marème jël ay
loxoom bankalante ko nangul sax siggi xool bu bëtam di tege ci ki nga xam ne moo di bëtë patron te oyof ga ma ngay xeex ak la nga xam ne moo di njàqareem ak tiitaange ga mu am ci li muy nëbb mu daal di feeñ Moussa daal di jóg ndànk daal di jël loxoom dugal ko ci poche vestam daal di génn la nga xam ne moo di carnet ba daal di koy teg bu baax ci taabalu verre bi mu daal di riir mel ni ab dënn buy waat ci ndànk-ndànk xool Ndeye Mariam daal di wadd ci li nga xam ne moo di carnet ba ay mbaggam tàmbali di wàcc di bàyyeeku Moussa daal di ne sa nataal bii de rafet na xama woon ne kat yow mën nga lii Ndeye Mariam daal di ne ko monsieur jërëjëf lii de ak njumte la dama doon foo rek waruma woon a sax di foowee lii ba naan damay dessiné sab nataal lii de moom métti na ma lool te xam naa ni tooñ naa la Moussa ni ko tooñ déedéet nekkul ne nataal bii nga dessiné moo ma teree nelaw Ndeye Mariam waaye baat yi nga bind ci kaw mooy li ma teree nelaw danga ni ay su xamoon ni soxlawul di maye wala di joxe lenn ngir ñu bëgg ko abadan lan moo tax nga bind li ni mel Ndeye Mariam daal di nekk ndaxte lii ma bind dëgg la dama lay gis ngay sonn di jéem a jënd nit ñi wala sax soxna yi ci ñu bëgg la te ñoom yeyoowuñu la yaa ngi maye ay oto di maye ay takkaay di leen defal ñuy tukki te ñoom ñëpp saa su ne dañuy mujjee dem wala ginnaaw ndax ñoom bëgguñu la te mbëggeel nekkul loo xam ne dañ koy jëndee ak luy tàkk mbëggeel buy ñëw ci ndànk ak ci tekkaaral lay ñëwee kenn du ko forcer te kenn du ko jënd Moussa daal di na ko léegi yow nag lan nga may jox ba xam yow mbëggeel yi nga may jox mooy mbëggeel yi ànd ak noppi ak tekkaaral Ndeye Mariam daal di ne ko bul ma laaj benn laaj dama la koo ñaan ndaxte yow sama patron nga te man mii wax dëgg yàlla sama doole jotul sama ginnaaw aw ma lenn lu dul sama dignité bii ak sama liggéey loolu rek laa yaakaar gi dundal sama njaboot kon nag su ma la waxee dëgg-dëgg li nga xam ne moom laay nëbb ci sama ginnaaw xol bii dinaa ñàkk lépp dinaa ñàkk sama place fii te dinaa ñàkk cër bi nga xam ne moom nga ma jox Moussa ni ko doo mës a ñàkk cër bi ma la jox ndax yow yaay jigéen ji ëpp ngor ak dignité ji ma xam li may yëg nag démb ci ngoon ba léegi bu ma xoolee carnet bi dafa mel ni man dama dund sama dund yépp di wër ndox ci digg désert fekk yow yaay ndox mu sell mu ngi wal ci sama ëtt te bàyyiwuma ko woon xel Ndeye Mariam daal di nag lii yépp ay gént la Moussa ndaxte yow fi mu ne nii dangaa jaxasoo ndax li nga tàqalikoo ak leena danga nekk rek di wër foo xam ne ku la defal la waaye bis bu sa njàkkare demee di nga xam ne dëgg ki dina la dab say xarit ak yow monde bi nga bokk ak réception yi nga xam ne moom ngay faral di amal aw ma fa place man mënuma sol robe yi nga xam ne styliste yi ñoo koy ñëw mënuma tam waxtaanee lu aju ci wàllum finance li ma xam leen rek la mooy defaral la ataaya Moussa ne ko lijjantiwuma ay robe yi nga xam ne ay styliste ñoo koy defar lijjantiwuma tamit monde bi nga xam ne fi laa bokk ndax sama monde boobu Ndeye Mariam dafa wéet sedd lool te géey yow nag danga ma andi laatal tàngoor ak nugaa ci sama biir kër gi kon nag bul wax ci man li may yëg waaye dama bëgg nga wax ma yow li ngay yëg Ndeye Mariam daal di ne li may yëg amul solo ndax dëgg gi yàgg-yàgg dina ma dab ndaxte àddina sax moo ñu dul bàyyi ñu nekk ci jàmm ndaxte benn bët képp lañ ñuy mës a xool yi mooy mindaan ak patron wam ronga ñi Ndeye Mariam ya nga xam ne ma nga doon jéem di ko tënk bañ mu wadd tàmbali nag di leer ci ay gëtam tegaatu ci benn baat moom Ndeye Mariam waaye dafa jege taabul ba daal di jël li nga xam ne moo di carnet ak baaraamam ya di lox mu daal di jël carnet bi tee ko bu dëgër taf ko ci dënnam mel ni kuy aaru mu daal di sekki benn tànk arrière ba mu yàgg mu daal di jëlaat beneen teg ko mu dellu ginnaaw mel ni kuy rëdd wi nga xam ne moo leen di tàqali te di ko fàttali kenn ku ne ci ñoom fa nga féetee Moussa bëggoon ko tàllal loxo ngir tee ko waaye mel ni daa am lu ko téye Ndeye Mariam daal di tekki ndànk li nga xam ne moom mooy fas gi mu fasoon ci tablier ba mu soloon loolu nag di firndeel ne liggéeyam mën na ci kër googu mu daal di jël tablier ba daal di koy lem ndànk teg ko ci li nga xam ne moo di wetu fauteuil ba daal di wëlbatiku utali buntu ba waaye laataa muy jël loxoom di ko teg ci poignée buntu bi ngir wan ginnaaw ki nga xam ni moo di Moussa abadan ci noonu am kàddu gu rëy kàddu gu foor kàddu goo xam ne gu ñu miin la buy ñëw du kàddu kenn ku dul kàddu Ousmane moo nekk di ñëw di ubbi buntu bi kàddoom fu waay toll di ko dégg muy andi benn xibaar boo xam ne dina soppi lu bëree bëri Ndeye Mariam ba xam dina mujjee génn kër ga xibaar boobu nga xam ne moom la Ousmane andi ban xibaar la ak naka la nara laalee dundu ñaar ñi muy Ndeye Mariam ak Moussa dëgg gi dina feeñ waaye nag nga ca biti ñoom it dinañ pare ngir dugal ci seeni gët ak seen loxo kon nag fexe leen ba bu leen manqué benn yoon suite histoire bi leen te ngeen aimé vidéo bi te ngeen wax ñu tamit ci commentaire yi fekkonte ni yéen yéenay Moussa nan ngeen di doxalee da ngeen di bàyyi ki nga xam ne mooy Ndeye Mariam mu dem wala da ngeen koy téye kon nag ñu ngi leen di jox di daje ci suñu ñaareelu épisode bii di ñëw incha allah